Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki seen bi di Line TV ci islam ni Line TV TV kon tay ñu bëgg ñëw yeen seen émission li ci kër gi tak tay ñu dalal soxna Mariama Maïga masha Allah kon li moy premier numéro soxna Mariama Maïga fekkee ne bari nga nuyoo ñu commencé insha Allah. Assalamualaikum warahmatullah wa kër gi nuyu naa ñëpp ci Line TV ci l'islam Line TV TV ci l'islam masha Allah di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di naan koor gi ñu nekk yàlla bu mu nekk ci ñu koor bu mujj ci kaw suuf yàlla mi ñu woon bis bu njëkk dinañu woon bu mujj bi nangul ñu ci nag te jéggal ñu suñuy bàkkaar yërëmal ñu mbokk yi ñu jiitu xaaral leen jannatul firdaws te may ñu mujj bu rafet ñu nag boole mu jullit asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Soxna Mariama ñi ko koor kon nag nekk weeru jaamu yàlla macha allah comme niñ ko xamee waaye weer woo xam ne ko am na xëy na ay programme bi boppam soxna Mariama moom lan mooy ay activité ci koor bi incha allah. waaw macha allah Serigne Seye weeru koor di weer wu sell di benn weer nag ci at bi macha allah di weer ju neex joo xam ne ci la Alquraan Karim wàcc yàlla na baatem wàcc ñu nag boole mu jullit waa soxna Mariama nag activité moom ci weeru koor gi mooy bu xëyee rek dina nekk ci kër gi toppatoo njaboot gi. su amee yu mu war a dox mu dox ko su paree tamit bu amee askar yu mu mën a jàng ko ak yu mu mën a lire tamit ci Alxuraan dina góorgóorlu ba lire ko ci macha allah. macha allah soxna Mariama am na solo soxna Mariama ñu dugg ci kër gi ndax ku wax koor yéen soxna yi li ngay njëkk xalaat nag mooy suukar koor. suukar koor moom lan moo ko tax mën a jóg. waaw macha allah Serigne Seye suukar koor di loo xam ni mag ñi dañ ko daan defal. pour le rafetal diggante yi macha allah ndax suukaru koor du sunna du farata waaye rafetal moo ko taxoon a jóg mais jamono yi ñu toll nag nit ñi dañ ko def loo xam ne day mel ni par la force la ndax sama mbokku jigéen yi fu mu toll ni jaral na leen sa dugg ay nat mbaa ñiy leb pour dem teral goro ak njëkkee defe naa ne gorom njëkke teraanga ci lañu war a dëkk ndax macha allah borom kër gi la takk waajuram ak ay jigéenam foo toll war nga leen mën a teral ci sa doole ak ci sa mbaax mais suukaru koor day loo xam ne nag du force te nit ñi dañ koo yenu mag ñu njëkk ñi dañ daan def ñoom dañuy jënd saaku suukar jox la nga jox sa goro mu sédd ay mbokkam mbaa ñu jënd ndawal bu bari togg tibb bu jox say nijaay say bàjjan say goro say umpaañ ak say njëkkee mais jamono ñu toll nag déedéet loolu amatu fi puukira leen ko def takkum koor geeg solante jesneer gi am na ñu ciy dem sax li ci yóbbee borom tamati borom boobu tamit loo xam ne nag wax dëgg yàlla nag du sunna du farata dangay mën nga def ko mënoo nga bàyyi. macha allah am na solo. mais dañoo gis ne comme ni ko waxee lu am solo la mooy ñu ko daan def ngir maanaam ñu rafetal daal diggante yi mais léegi dafa dem ba gis ne maanaam dafa indi jafe-jafe ndax kon dañ ko war a bàyyi wala dana war a joyante defe ni waaw macha allah ndax bàyyi moom defe naa dootul mën a am ndax nit ñi xas nañ koo def loo xam ne dañ ko def comme aada waaye jéem a defaraat toogaay kenn ku ne nga xool li ne sa poos ndax nee nañu bët du yenu waaye xam na lu bopp attan kenn ku ne li ne sa poos nag boo ci yamalee sa doole xam ne ni lii laa am nga jox sa goro ba nga war a jox ak sa njëkkee wan leen ni lii mooy sama doole te bul xool li keneen di indi tant que yow jigéen yaa ngi basé wu ni sama morom bi dina indi jesner dina indi koor te yow amoon lu njëgu vax wala voile dangay sonn da lay ñu indil ay bor kon kenn ku ne la ne sa poos moom nga mën a duggee li ne sa poos nag danga ciy doy lu te sante ko yàlla. macha allah waaw ku wax koor collectif nañ dèjà ñu romb ñaar fukki fan. macha allah. donc ko waxee nag lu bari ñu ngi seen xel mu ngi dal ci korite gi. korite gi nag gis na ne bu ñëwee soxna si sa mbokki jigéen ñi bari seen sëy di yëngu de. dëgg la moom ndax mbir mi noonu la war a demee. waaw Serigne Seye macha allah buñ nee korite nag ñun jigéen ñi dañ cee bëgg xaalis ndax dañuy bëgg borom kër yi jox ñu xotti yére yi rafet. xotti njaboot gi nag te muy suñu feet macha allah feet boobu rek lañu moom muy tabaski ak feetu ashura di tam xarit macha allah muy ashura léegi nag korite gi moom macha allah ku sa borom kër mën bu la joxee sante ko borom bi te ñaanal ko yàlla may ko yokk ku sa borom kër joxul it nga muñ te xam ne loolu la borom bi dogal ndax wax dëgg yàlla soxna bu sañoon bu julli jotee njabootam gën a sañse si njaboot yi borom kër tamit bu sañoon bu julli jotee njabootam gën a sañse si njaboot yi waaye parfois nag day am borom kër yoo xam seen loxo di jot seen gannaaw mais yenn saa yi nga gis si borom kër yoo xam ne dañ koy yor waaye dañuy bañ a joxe it. macha allah borom kër yi nga xam ne dañ koy yor ba pare bañ a joxe. ginnaaw bi nga waxalee soxna yi ba pare
mais suñu mbokki góor ñi nga xam dañ ko yor ba pare bañ a joxe mën naan sax mën nañu génn di ko joxe feneen ñooñu moom loolu leen di wax. waaw loolu moom dañu war a xoolaat seen bopp xam ni borom kër loo am sa njaboot a tax ndax nee nañ sarax bu njëkk bi ngay génne sax na nga ko génne ci sa njaboot muy wàllu lekk ju neex bu sa njaboot di bëgg rek borom bi subhanahu wa taala dina gën a mën a ubbi say wërsëg kon balaa ngay def sàmba àllaa di jox keneen ci àll bi joxal sa njaboot ci kër gi ba pare macha allah borom kër yi yor it bu période événement jotee tamit ñi jéem a coincé soxna yi ak njaboot gi loolu tamit lu ñaaw la ndax bu heure solu jotee dëkkandoo ñëpp seen doom sol say doom solo wuñu yow mii borom kër gi dangay xat soxna si moom xolam dana naqari te bu xol bu naqari amee ci diggante ay mbir rek dootul mën a neex kon na góor ñi di yërëm jigéen ñi jigéen yi tamit di doylu. waaw jërëjëf kon daal jàpp na daal kenn ku ne xam ne bu defee li nga war a def mooy jigéen gi bu mu xool ne lii war naa ko xool su fekk borom kër am ko waaye góor gi nga xam te ne suñu borom subhanahu wa taala tamit taw fee xam ne la nga am ko tamit war koo jox te xam ne li ngay joxe sarax la te sarax mooy sarax yi gën ci sarax macha allah am na solo waaw léegi de gis nañ ne macha allah léegi sëy yu bari gis nañ ne soxna si ngi tas lan nga jàpp ne mooy sabab bi lan moo tax daal takk gi macha allah bari na waaye ñi dikkaat bari na soxna si macha allah Serigne Seye li indi tas yi bari yi mën nañu ne nuyoo la ci ngoro ba dañ kaa fayut ndax sëy bu ko dëgg lalee rek mën na continuer parfois da ngay gis sëy borom kër ñëw dundal soxna si mu war a takk buy génn ak moom di ko may xaalis lu mu bëgg rek mu defal ko lu mu joxañ mu dagg léegi bis bu soxna si demee ba dugg tamit gisul loolu amaana dina découragé wala borom kër it dina am yaakaar lool ci jigéen takk ko foog ni jigéen bi mooy jigéen ji gën si jigéen yi bu ko indee ci këram découragé waaye ay couple daal lépp lu munti doon rek nañuy toog di waxtaan ndax fu waxtaan amul rek réeru dafay am ndax sëy yi ñu seetlu léegi ni takk yi bare noonu la tas yi bare te yàlla suñu borom mi bind sëy bind tas te tas day loo xam ne sa gënalu ko moom borom bi subhanahu wa taala kon nit ñi lu mu ci munti doon rek lépp loo xam ne ñu ngi koy lal nañ ko lal ci dëgg xam ne bis buñ koy laal ci dëgg lañ koy laal waaw loolay waral nag tas yi bari yoo xam ne daal déception daal lu bari moo koy indi. waaw soxna si dañuy wax nga ko maanaam déception yi ci bari maanaam déception lay doon. koy indi nga leen góor gi buy dugg la mu foogoo ba ko fekk. wala jigéen ñi tamit ndax ren yu bari bu bëggee soxna mën nañoo soloo wala ñu defee noo xam ne amuñu ko. macha allah pour jot ci bu dee ku jigéen ki tamit ñu jàpp ne xëy na góor gi mën na ko. wala bëgg na ko ci defee noonu lay nekk. dëgg la kon nga wax ne li ci am solo mooy nañu dëggu. xam ne seen ko dëggu la leen. ah jërëjëf daal ñu gis beneen côté boo xam ne Sénégal yi bari ñu koy jàmbat muy ku jëm ci biir kër gi. te comme ni ngeen koy waxee parce que mooy ñaar ci bokk wërsëg la. boole leen mën naa am léeg-léeg sax kenn bu defee nga juddoo ko sama juddoo sori na. dëgg la mais yow yàlla dem na boole wërsëg. ñooñu tey nan la war a mën a nekk ñoom ñaar njëkk seen taxawaay borom kër. waaye seen taxawaay ñoom ñaar nan la war a dem. macha allah Serigne Seye premier point bi may wax ci wàllu kujje bi muy borom kër su jubee rek soxna yi dañuy jub borom kër bu màndoo soxna yi seen diggante day neex borom kër bu yamalee soxna yi seen diggante day neex muy premier point bi ñaari jigéen yi yàlla boole nag ci benn borom kër ay ñaari doomu ndey yu réeroo lañu yàlla ñëw boole leen ci benn borom kër macha allah ndax ñu bokk wërsëg la yàlla di boole wujje gi léegi jigéen ñi ñaawal nañ ko ñaawal koo xam ni soodante gi jamante gi sëriñante surtout man njabar gi bon gi ñuy def parfois ñu lay njabar ba sa borom kër di nga ni si kër du la xool wala ñu njabar la nga am doom mu war a tekki du tekki wala ñu njabar la nga am doom joo xam ne mat na sëy day toog ci kër gi loolu lépp mu ngi ci biir wujje gi ak waxante lu bon gi jëwante gi lu ñaaw li te loolu day loo xam ne dara rafetu ci ndax ñu yàlla xasa boole rek bokk nañu ndax njaboot gi ñoo bokk benn baay bi leen jóg kon ndey yi bu ñu rafetalee rek xale yi bu ñu màggee mën a rafetal waaye yaay yi bu ñu ñaawalee bu xale yi màggee tamit dañuy féewatoo te loolu tamit benn njaboot bëgg ko ci sa njaboot aawa ma jiitu si kër ga day nangu dogal xam ne ni ki ma fekk si nii sama rakk la du ne sa wujj danaan sama rakk la ñaareel it nangu ñetteel ñëw ñetteel nangu ñeenteel dëkk ndax yàlla suñu borom moo ni góor na takk ba ñeenti soxna am na ci plein droit mais yéen ñi xam ne yéenay soxna yi nag yéenay mànkoo doon benn kenn ku ne na la nga yéene sa bopp yéene ko sa morom bu ko defee rek kër gi dana mën a neex kër gi dana naat macha allah. waaw gis nañ ne si mbokki soxna yi macha allah koor bi liñ toog di tuuri bari na de léeg-léeg sax dangay den ko waxee dana ko soxla dëgg la wala sax nangam
wala sax ngay def affaire yoo xam ne ngay toog sa xewlu sax man na nga xam ne bëgg di seen kon lan ngay dénk sa mbokk soxna yi waaw loolu moom dama naan mbokk soxna yi loolu ci yàq la bokk ndax tey jii nga lal nàpp bu toll ni dara teg thon teg mayonnaise teg nen teg corned-beef ginaar lu ne nga teg biir li mu mën a jël rek lay jël ndax boo xasee lekk sa yenn saa benn doomu tàndarma naan café rek lekk liibaru mburu wala fukki dërëm mburu dootoo mën a sa reer kon nag puukare am na ñoo xam ne dañ koy jaral lal seen nàpp bu rëy lu ne ñu def ci nag bu ñu paree photo dugal ci groupe yi mbaa ñu esthétique te seen biir kër am na seeni rakk jëkkër yoo xam ne wala seen magu jëkkër bu néew doole njabootam bu ñu ndogoo mburu ak beurre lañ ndogoo wala chocolat kon la ngay yàq am na sax ab miskin bu nekk sa koñ doon sa dëkkandoo boo xam ne dina wóor ba ngoon pour lu muy ndogoo sa jafe na ko loolu ngay yàq nag boo ko dajalee togg ba mu bari togg ba mu ñor tibb ci sutura dem jox sa dëkkandoo boobu wala nga togg tibb ci sutura jox sa peccorga bi si kër gi mbaa sa njëkk bi si kër gi mbaa sa mbokk bi ci biir kër gi mu ndogoo ko looloo gën a rafet mais parfois da ngay dugg si kër yi mag yoo xam ne wax dëgg yàlla bu fekkee nit ku am xel nga boo xoolee rek di nga am seetlu ndax da ngay gis kenn ku ne da ngay ber sa ndog te amaana na bu njëkk suñu maam yi suñuy waajur ñoom daan ñu def loolu lépp dañ koy daal di bokk góor ñi dañ leen di berne ñu ndogu soxna yi bokk ak seeni njaboot ndogu waaye léegi nag jamono moo changé bokk sa bopp moo xew mais kenn ku ne nag na ngay gestu ci nga tane buñ ko defee rek dana mën a neex te wàññi yàq bi xam ne nag dund gi dafa cher. macha allah waaw comme wàllu koor gi macha allah nga bu am solo ñu laaj soxna Mariama moom ci lan lay yëngu lan lay liggéey nekk femme de ménage rek comme ni nga waxee wala fa nekk baada baana wala tailleur la wala sax mécanicien la parce que nañ jigéen ñi xale yi macha allah ay mécanicien la waaw macha allah am na waaw soxna Mariama Maïga moom jigéen la boo xam ne day yëngatu ci lu bari macha allah damay malien nag damay jaay bagage malien yi li ko dalee ci wàllu reen yi ñuy baxal nag di naan ak ay karité ay cuuraay ak lépp loo xam ne rek soxna su baax dina ko mën a jëfandikoo ci biir néegam borom këram mën a bëgg ci moom yooyu wax dëgg yàlla dama koy jaay di jaay ay vax di loué ay chaise ak ay mana pour xew yi macha allah lépp loo xam ne daal bu ma leeree ni dinaa ci am xaalis te mu doon alal bu lew rek maa ngi ci yëngatu. macha allah waaw lan ngay dégg tamit sa yaay ni ci kër yi macha allah nga xam ne léeg-léeg jafe-jafe am ci kër gi c'est moom seen goro léeg-léeg mën naa nekk ci goro bi waaye léeg-léeg ci ñoom lay doon léegi lan ngay dénk goro yu mag yi ak lan ngay dénk goro yu ndaw yi waaw macha allah point bu njëkk bi moom dañ koy yóbbu ci suñu yaay yi ndax sa doom bu góor bu doxee ba indil la soxna rek macha allah soxna soosu danga ko war a def comme sa doom ndax boo bëggee sa doom mënoo bañ kim la indil mère yi mooy suñuy yaay yi nañuy muñal seeni doom yi xam ne mooy seeni goro yi ñëw ci kër gi xam ne nag doom ji nga jur du sa doom ndax boo amee doom bu jigéen moom it day génn dem kër jàmbur te kañ la takkal indil la koo koy sa doom te loo ko lebal nag ci lu bon borom bi dina dogal it ñu fay ko sa doom te fa mu nekk kon nag yaay di gën a muñal xale yi deuxième point bi di xale yi di sëy si it wax dëgg yàlla dañoo war a am respect ci seen goro yi yan saa nga dégg nag xale yoo xam ne dañ naan la man jour bu may sëy yàlla bu ma fa fekk goro bu ma fa fekk njëkke muy terme bi xale yi di wax te goro bu la juraloon borom kër doo sëy bay jur doom doo sëy bay bànneexu macha allah doo sëy ba ku la gis nag di la ñee ndax téeméeri jigéen a ngi dox amuñu borom kër yow ki dox ba tànn la nag sante ko yàlla sante ko waajuram yi ko jur kon yaayam boo ñëwoon tamit bu nekkoon sax koo xam ni ab shayatin la sax war nga mën a muñ bës sa xol ànd ak moom xam ni nag sa kilifa la ndax ku jox sa waajur bu jigéen cër boo demee sa yaay borom kër dañ koy mën a jox cër waaye ku comporté woo it ak sa goro beneen façon rek nga xam ne ni kon kooku noonu lay dundee koy waajuram kon goro tamit macha allah danga koy teg place bi nga teg sa waajur bu jigéen macha allah boo ko defee jàmm neex nag di saxoo muñ ndax lu waaye nekk boo muñul du dem muñ rek mooy base lépp lu mu la def nga xam ne ni lii moom moo ma ko war a def sama yaay borom kër la lii bu ma ko sama yaay defoon it dama koy wanaasu romb kon bu ma ko sama goro defee it dama koy wanaasu romb bu xale di dundee noonu dinañ yàgg ci seen sëy mais gone léegi bañ a dëkk ak goro jaral na leen sax appartement dangay ne si kër sa borom kër xëy muy jeegu téléphone bari na fi xale yi macha allah dangay toog léegi tuuti ni kar sa borom kër téléphone sa yaay wax na ma lii say rak wax nañu day dem ba obligé borom kër gi day féewaloo ak yaayam féewaloo ko ay jigéenam ba mu waral sax muy dem luwe ci bàyyi waajuram bu jigéen
te muy loo xam ne lu metti la te képp ku tàkkale yaay ak doom borom bi subhanahu wa taala lim ci wax ñun ñëpp xam nañ ko ab jullit du tàkkale kon nañuy boole yaay yi ak seen doom doon jeeg boo xam ne bu ñu sëy bañ a doon jeegu laysat ak jeegu paaka nañuy doon jeegu puso di ñaw ab jeeg bu ndaw day muñ ab jeeg bu ndaw day gàtt làmmiñ ab jeeg bu ndaw day gàtt tànk waaye lu la xuri ci biir kër rek nga woo sa borom kër wax ko bu yàggee yow sa borom kër dina dem ba féewaloog ay mbokkam ànd ak yow te yaa ngi ànd ak say mbokk te loolu day loo xam ne nag jaadu benn yoon loolu laay dénk nag sama moroom jigéen yi samay rakk ak samay mag yi jigéen macha allah. waaw ba moo xam tey gis nañ ne tamit kër gi dëgg la parce que wax nañ ci léegi même ñi nga xam te ni tamit ñi ngi seen biir kër ba léegi dañoo gis ne ba léegi daal jafe-jafe yi nga xam te ni day am ci diggante koy dencante ñu bari na te ñu ngi nekk ba léegi jafe-jafe yooyu tey maanaam lan lañ ci dénk ko góor gi ak lan lañ ci dénk ko jigéen ndax tey nit ki góor bu amee jafe-jafe soxna daa war a génn rek dama ko sa xaritam wala sa nga wax ñoo ne mën naa yor ñu soxna wala jigéen gi tamit bu amee jafe-jafe borom kër ndax dafa war a dem génn roq ay morom da nga dem wax ñoo xam ne tey amagul kii amagul jëkkër maanaam lan ngay conseillé jafe-jafe yi nga xam te ni moo ne ci kër yi ñu koy dund mu jëkkër te jëkkër ji ak jabar ji lan nga leen dénk ñoom ñaar waaw alhamdulilah ñaari couple yi comme dama ko waxee sànq rek bu ñuy waxtaan rek duñu réeroo ndax nee nañu benn lam du yëngu waaye ñaari lam day yëngu ndax bu ñu nee couple rek ay seex ngeen ndax borom kër am na sañ-sañ bu mu am ci soxnaam soxna am na sañ-sañ bu mu am ci borom këram jarul ñuy wàll yaan keneen mu ciy dugg ndax yow borom kër gi boo meree sa soxna war a sol sa daal dem toog sa kër xarit ba yenn heure yi am na borom kër yi bay def toog ba minuit 1h wala 23h nga ñëw loolu fajul benn solution te lépp lu mënti am rek bu ñu toogee waxtaan dinañ am yoon ndax sa soxna yaa génne sa alal takk ko boo gisee jikko yi nekk ci moom nekku la bàyyil ba ngeen wéet ba kenn nekku fa ku dul yow ak moom ak sa borom ñu ko ah soxna si man de jikko yi nemmeeku naa ko ci yow tamit loo xam ne gënaluma su ma sañoon bu di doxalee nii ak nii bu fekkee soxna si ku nite la ku am yar la su boobaa dina la ne ah jikko yooyu daf njuumte la kon dootul amati maa ngi jéggal su boobaa jàmm day daal di am foofu mais su borom kër téewee boppam soxna téye boppam foofu fitna du fa mu sa jeex bu borom kër meree nettali xaritam ñoo di doon intermédiaire diggante borom kër ak soxna bu mu yàgg-yàgg seeni vie privée day génn te solution yi du ma sa am yan saa yi soxna am xaritam bu mu wóolu dem expliquer ko sama jëkkër lii sama jëkkër laa bu ñëwee donte bu ñëwee ci sa borom kër lam fay wax ak yow lam koy wax du doon benn kon kenn ku ne defe naa ni sa biir bi war na mën a nekk sa pochette boo xam ne lépp loo am ci lu la naqari tëj ko fa te ñaari waaye dencante ñoo bokk benn lal bi lu mu xat-xat nag waxtaan xaj na ca olof ne na lu koto xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ca kon nag couple yi di gën a mën a waxtaan ndax fu waxtaan amul rek réeru dafay daal di am te ñuy muñalante bu baax nag xam ne juróomi loxo yi borom bi moo leen bind te tollawul bii daa gàtt bi gudd bi yam kon noonu la xelu doomu aadama yi toll yan saa dina sëy doon jigéen ëpp sa borom kër xel yan saa borom kër dina takk soxna ëpp soxna si xel mais dañuy def rek ni bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk chaque jour bëñ dina màtt làmmiñ ba mu nàcc te du tee làmmiñ mu ci biir gémmiñ kon nañuy muñalantee noonu kenn ku ne nag li la sa morom def jéem ko wanaasu muñ ko jàppee ni xelam fa la toll ndax nit ki bu ngeen xasee dëkk rek boo xamee jikkoom su ngeen di jàppante chaque jour yaa ko tooñ kon nañuy gën di góorgóorlu di muñalante tey jéggalante it. incha allah lan nga yokk ci waxtaan loo xam ne jàpp nañ bëggoon ñu cee am crédit tuuti laaj nañ ko incha allah. waaw waxtaan bi li ma ci gën a bëgg a yokk mooy jigéen ñi surtout diine gi nañ ko yokk ak weeru koor gi ñu nekk parfois nga gis jigéen yoo xam ne macha allah bu ñu wooree ñoom amul def askar amul def jàngal quran ndax même alquran bi boo ko mënul jàngi yaa ngi koy def ci téléphone di ko déglu soit nga def sa benn MP di ko déglu dangay am tiyaaba mel ni ku jàngal Quran boole ci it lu ñu am it nañuy jàppale néegu doole gi ndax baax na ci trop mais woor suba ba ngoon toog yow lu sa yoon nekkul yaa ngi ciy dugg ku romb nga wax di def yoo xam ne daal day mel yow dangay xiif ci zéro te loolu it yàlla nañ ci yàlla musal te loolu seetlu naa ne ci suñu mbokk jigéen ñi da ëpp ndax góor ñi moom wax dëgg yàlla bari na ñu ko ci talu ndax ku xëy yaa ngi wuti dépense pour mën a jox sa njaboot kon loolu man sama mbokk jigéen ñi laa koy dénk nañuy màndu moom baax na ci lépp rawatina nag weeru koor ju sell gi ñu nekk
dañuy mandu di def suñuy askar def suñuy ñaan organiser wu nag suñu lépp teel a pare macha allah. waaw seen bii di Layenty Biir TV nan nga leen di dénk maanaam nan nga bëggoon programme bi la doon laaj na la tëraluñu programme nan nga bëggoon programme bi mel ko. waaw macha allah Layenty Biir moom ci lislaam day loo xam ne lu am solo la ndax buñ nee lislaam rek dañoo war a Layenty Biir ndax tey jii man mun naa nekk ci biir lislaam bi fekk dundoo ma sunna mënuma xam mais bu fekkee Layenty Biir ñëw na amaana ci biir Layenty Biir gi dinañ wax loo xam ne dana ma njariñ dinaa gën a mën a sóobu ci sama sunna wala bu fekkoon dugg ma sa si sunna dina tax ma dugg ci sunna kon dama naan nañu gën a góorgóorlu gën a yaatal programme bi gën a nag wax yoo xam ne nag day conseiller doomu aadama yi gën leen a xiir ci seen diine ndax tey ji buñ ne Layenty Biir ci lislaam bu fekkee Layenty nga ba mu leer bu fekkee kuy def mèche la kuy sol colin gu xaw a doy waar la wala bu fekkee góor boo xam ne day wat bopp bi yenn watee fii borom bi subhanahu wa taala di tere xam nañ ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak yooyu bu dee Layenty Biir ci lislaam ñëw na gën koo leeral gën a Layenty Biir nit ñi dina tax borom ku góor kooku mën na dugg ci biir lislaam mu bàyyi wat yenn watee fii ak yenn sol yi muy sol bu fekkee jigéen la it dina mën a bàyyi yenn mèche yi muy léttu wala yenn yére yi doy waaye xam ne lislaam da koo tere bu jigéen di ko sol. waaw xam naa ban soññe ngay def ndax scène bi comme ni nga xam ne daanaka day dëgg la donte bi démarré yàgg na mais xam na fan yi ni ci kii xawoon naa des te dañuy xam ne YouTube léegi pour nga mën naa def direct il faut nga am 1000 abonnés dina wugul sax 100 léegi ban soññe ngay def tamit sa mbokk soxna sa ñu lay déglu sax laay wax ak ñu lay seetaan ci abonné bi ak yow sa bopp yaa ngi ci macha allah ak ñeneen ban soññe ngay def daal surtout nag mbokki groupe bi. waaw macha allah buñ ne Layenty Biir mën a gën a bari daal. waaw buñ ne Layenty Biir moom ci lislaam moom defe naan ku ko dégg ku ne war nga cee mën a abonné ci chaîne bi ndax lépp luñ ci wax nag programme day wàcc sa téléphone nga déglu ko am ci njariñ boo ko doxalee ni mu ko waree am ci njariñ kon dama naan nit ñi nag nañuy gën a abonné surtout suñu moroom jigéen yi ndax ñoom lay gën a concerné ndax jigéen parfois dina toog du xam nan la war a sëyee ci lislaam du xam nan la war a comporter ci wàllu colinam ak góor boo xam ne du borom këram nan la war a mën a comporter ak moom yooyu yëpp bari na ci jigéen ñoo xam ne xamuñu ko kon ku ci abonné nag ci Layenty Biir ci biir lislaam ah macha allah di nga gën a mën a xam sa diine di nga mën a xam fi ngay teg sa tànk ak fa nga koy teggi incha allah. waaw jërëjëf soxna Mariama Maïta kon émission bi daw ci groupe bi waaw bu dee ci compte YouTube bi nag maa ci chaîne bi moom yaay nekk sunu première gan ci émission bi ñu lay jaajëfal tamit ci nangoo nga nangoo nekk sunu gan ak it jàppante fi nga jàppante yaa ngi koy jàppante ñu dañ ci liggéey bi di wax ne incha allah boo joxee sa kàddu yu mujj dafay ñu yëkkati jotaay bi incha allah. waaw macha allah Serigne Seye di la ziyaar bu baax di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow mi def déplacement ñëw bu fii sama kër ñu mën a def émission bi lépp loo xam ne wax naa ko fi rek mu jóg ngeen xam ne ndogalu borom bi subhanahu wa taala la lépp loo xam ne it wax naa ko mu laal xolu doomu aadama it ngeen jéggal ma te borom bi tax xam ne sama matali doomu aadama la di ñaanal nag groupe bi yàlla nañu dem di ko dégg foo xam ne nag fu raw fii la yàlla na Layenty Biir lislaam dem ba doon chaîne télé doomu aadama yi di ci njariñu bu baax a baax a baax képp ku ci nekk nag muy góor muy jigéen maa ngi koy ñaanal yàlla barkeel ko barkeel xam-xamam barkeel njabootam barkeel dundam ak dundu mbooloo mu jullit dinaa mbokk yi rek yàlla nañu yàlla may ñu fekkee yeneeni koor yàlla mi ñu won bés yi njëkk yi yàlla nañu wan bés yi mujj yi te yàlla bu mu doon suñu mujjantalu koor ci kaw suuf yàlla suñu borom nangu ñu te jéggal ñu ndax moom rek mooy borom jéggal bi fan yi mujjee ñu ngi koy ñaan jéggal mu jéggal ñu suñuy bàkkaar ñu ne mboolem jullit yi ñu xam ak yi ñu xamut bàkkaar yi mag ak yu ndaw ñu ngi koy ñaan it mu yërëm mbokk yenn ci biir bàmmeel samay mbokk ak seeni mbokk ak mbokki mboolem jullit yàlla na suuf oyof seen kaw yàlla na tëraay bàmmeel oyof lool ci ñoom yàlla may ñu nit mujj gu rafet balaa bi su dëgg bi di yegg si ñun ndax kenn du fi des baati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un képp ku ne dina mës a jëf ci sa kaw kon ñu ngi naan yàlla balaa bis boobu di ñëw nañu fekk ci yoonu siraatal mustaqima kon mbokk yi dama naan asalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.